dama leen a bëgg a may 500000 def ko te yàlla tax comme ci internet bi nag la ñëw moo tax ma indiwaat ko ci internet bi ku yor seen numéro nañ ma woo téléphone ñoo xam dañ leen koy dugalal ñoo xam dañuy yónnee ñu jël si ko mooy ñooñu inondé dañ naan Mame Ndiaye Savon ñu ngi lay woo moo ko bëgg a may 500000 maire bi. yaakaar dafa fort yoruma ko sax li ma génne ak a bari waaye nu may def inondation bi ñooñu naan Mame Ndiaye Savon ñu ngi lay woo pour nga dimbali ku yor seen numéro bu dee ñu ngi may seetaan bu dee dañuy yónnee wala ñu ñëw soxlawuma vidéo nag soxlawuma site internet soxlawuma dara ñooñu kii bi laa bëgg a activé di pour ngeen xam ñan laay waxal. bu ko Mame Ndiaye Savon sëñ Fallou yëgee Moussa Faraw ñoo ngi lay ñaan ci yàlla ak mag yonante bi sëñ Fallou waa kër Cheikh ña ñoo lay ñaanu dimbal ci yàlla rek tax ñoo ngi ni miir bi màbb na yére yi wale na bagage yi yàqu na. Mame Ndiaye Savon moom sëñ Fallou maa ngi lay woo dina nga dimbali mu ci wal bi te yàlla rek tax mat la ay yëpp yàqu na armoire yi yàqu na miir yi yàqu na ceeb ba wale na diw ga wale na miir ba màbb na lépp das na ñëpp nee na nag bu ko Mame Ndiaye Savon sëñ Fallou yëgee Moussa Faraw ñoo ngi lay ñaan ci yàlla ak mag yonante bi sëñ Fallou mi nga yaakaar ñëwal dimbali waa kër Cheikh Ñang daaru ma naan Cheikh Awa Balla ñu nga ca ginnaaw kër Mame Thierno foo taxaw ni kër Cheikh Ñang laa jëm doon la indi Mame Ndiaye Savon sëñ Fallou waa kër Cheikh Ñang ñoo lay ñaanu dimbal te yàlla rek tax ñoo ngi ni miir bi màbb na yére yi wale na bagage yi yàqu na matar bi kër gaa ngi mokk na nan la wan lépp nga gis ko àdduna nag wax na ko Sénégal gépp wax na ko ñëpp nee nañ ko Mame Ndiaye Savon yëgee Moussa Ba ñoo ngi la ci ñaan ngir yàlla ak jëmmi sëñ Fallou mi nga yaakaar bëgg ko sa bopp foo bëgg a yegg yàlla na sëñ Tuubaa yegg mais defuñu ci numéro xaaral ma jël numéro bi woo leen ki dugal page bi gis naa benn numéro ci doom may leen ma woo leen wax fa dëgg yàlla yaakaar ngeen ma de yaakaar dafa fort waaye wax fa dëgg yàlla naa leen may li ma am ndax yaakaar dafa fort ngeen toog ci internet bi naa Mame Ndiaye Savon yére ya wole na Mame Ndiaye Savon yére ya wole na lii tamit ku ko réew dinga ko joxe Mame Ndiaye Savon yére ya wole na Mame Ndiaye Savon yére ya wole na def na koy mën a tuuti ndax am na ko jokkool jaajëf votre correspondant est en communication veuillez ne pas def na koy mën a tuuti ndax am na ko jokkool jaajëf votre correspondant est bopp neenam bii la photo pour woon defaru ba jekk danga am temps sax nekkoon ñu dañuy wàcce votre correspondant est en communication maam la dañ ko baax na neen kabalam def na koy mën a tuuti ndax am na ko jokkool jaajëf votre correspondant est en communication ñu ne maa ngi leen woo ñu ne am na keneen ku ñuy jokkoo dama sonn sëñ Fallou ma nga yaakaar yëpp yàqu na Mame Ndiaye Savon sëñ Fallou armoire yi yàqu na miir gi yàqu na lépp yàqu yëpp ba wale na diw ga wale na miir ba màpp na lépp da ñëpp nee na nag asalaamaaleykum ci loone amul la yaa ngi ci jàng am borom fecc yi ba ñëwoo ci sabar am yaa mën a fecc man de bi nga may daane dafa neex mën naa la de baax ci yàlla maa yaa ngi ci jàng bagage léegi maa ngeen woo Mame Ndiaye Savon maa ngeen woo ci numéro bi waaye jotuma leen comme ku dégg vidéo bi rek nga daggal ma ko nan la wan lépp nga gis ko àdduna bi ci wal bi te yàlla rek tax mat la ay yëpp yàqu na armoire yi yàqu na miir yi yàqu na ceeb ba wale na diw ga wale na miir ba màbb na lépp waaye meer bi ni muy waxee moo neex diw wa wale na allo
ça va soxna si noo def. yaa ngi ci jàmm. ça va yow yaa dugal vidéo boobu mère bi. waaw mais bàyyi bi xaaral ma jox la kooku man jaay. waaw. xaaral ma jox la mère. ça va maman noo def. yaa ngi ci jàmm. jàmm rek. ñu ngi ci jàmm bu baax. ñu ngi ci jàmm waaw. waaw damaa gis vidéo boobu. waaw naa fi ko dégg. fan ngeen dëkk. daal ma naan ko baax. daal ma naan ko ci Touba. Daaru Mindaar Daaru Mandaar. li ci Touba waaw. ah foofu ngeen dëkk. kër maam Thierno waaw dinaa ko naan. kër maam Thierno ma daamal daal. waaw. numéro bi ni mu xaaral. waaw. numéro bi am na Wave. waaw am na wi baax. waaw. waaw. ma ne nag numéro bi ngeen may woo mii ma lay woo am na Wave. am na wi waaw. léegi man dinaa ñëw Touba dégg nga. ah di nga ñëw Touba kañ nga di ñëw. dinaa fa ñëw seet si. waa fan bi topp lañ la de moo tax mu dugal la. daa yaa bàyyi ñëpp yaakaar. laa dëgg la. ah. waaye kontaan naa léegi. ah waaw. waaw maa ngi defar Wave bi. waaw. dugalal naa la 500 000. 500 000 waaw. voilà. lii mooy sa numéro pour moom bu la si bëggee jotaat. numéro bi kay boo ma ci woowaatee doo ma jot. ah. man dama ñu dimbali rek. xaaral bul coupé ko mu. affaire bi daa mel ni mënul jël 500 000. mënuñ jël 500 000 jëlal numéro bi di def di la gën a 77. xaaral xaaral. jëlal numéro bi. xaaral. dafay bañ xaaral ma dugal ci 250 ma xool 300 000 après nga jama beneen numéro. waaw. numéro bi daa plafonné de nanguwul jël dara. dafa plafonné noonu dugal ko ci sama beneen numéro 77. xaabaan. xaaral kii ñëw xaabaan. Xaabaan naka la. 77. waaw 77 633. 55. 70. léegi maa ngi koy joxe waale ci live bi. 60. yow jox ma numéro bi ba pare rek jox ma numéro bi ma lay dugalee xaas nga wax lu leer parce que bu ma ko xasee ba dugal du ma toppaat di woote de. jox ma numéro bi ngir yàlla ma dugalal leen xaalis bi. numéro bu 76 bi dafa plafonné. 77. 663. 633. 55. 72. 72. xaaral ma ñëw man de. 133 55 72. waaw moom moo defal ba numéro si bilaa jéemu maa joxe seen numéro sax man ay ketalaat ak yooyu moom dama ko bàyyi. wax fa dëgg yàlla ñoom woo naa dugalal naa leen ko dama leen waa ndax jot nañ ko bu ñu ko jotee ma bloqué leen man ba pare sama numéro bi laay bañ ñu joxe ko dama leen ko. moom baan ka may ma crédit bi moo. kaay sama crédit bi moo jëm. waaye ni moo waa ça va yaa ngi ci jàmm. ça va. kii bi dugalal naa leen 500000 dégg nga. waaw kay jaay
ko yal na la yokk. amin léegi nag sama numéro bii ma leen woowee jàppale leen ma bu leen ko joxe dégg waaw. bu kenn joxe sama numéro merci jërëjëf waaw baax na jot naa ci jaajëf. Jërëjëf, waaw yal na la kontaan naa merci jaajëf. waaw baax na. mu ngi ni filtré nii laay def pare naa ci filtré naa leen amatuma ci ñoom soxla la sama numéro bëgguma ku may woo moo tax man mënuma wuyu appel moo tax dama leen di damay bloqué numéro yëpp bloqué naa bi damay bloqué benn appel laa gën a bañ sama appel dañ lay woo après wala ñu jël seen numéro di la ko lan lay fekk. non non man bëgguma ku may woo yu bari woo yu bari moom mën na ma rey ba ma woowee rek rey ma parce que xam nga lu tax influenceurs yi dafa bari influenceurs yi dañoo bari te ñoom dañoo am yaakaar ci man duma def lii sax man duma dimbali kenn samay mbokk gën a soxla ñu leen dimbali man su ma amee lu may dimbali dama koy jox samay mbokk ndax chaque jour ma wax leen ko ne leen carrément pauvre boo leen koy wër ba egg si samay mbokk bu yeboo nga taxaw ñoo gën a pauvre ñëpp kon duma dimbali kenn bàyyi samay mbokk mais comme dañoo am yaakaar taxaw ci internet bi influenceurs yi bari ñëpp bari te tudduñu kenn ñu ne Mame Ndiaye Savon Mame Ndiaye ñun de yow lañ yaakaar yow lañ bëgg nga defal ñu lii yow lañ bëgg nga defal ñu lii ah seen yaakaar moom duma ko tas waaye nag bu yaakaar gi jeexee jeex na li ma bañ mooy que may woo bëgguma ay appel moom bu soobee yàlla bu yóbboo àdduna bépp manko ni dafa beew appel moom wax fa dëgg yàlla si xuma ko kenn ku yàlla di bind dañ may sonal man boo nee ma dangaa bëgg ma ne la maa la raw mais dañuy jël téléphone bi jël numéro yi jox ko keneen nga am problème ko man ku ma woo borom pousse-pousse boobu noonu la defoon mu wax ni Mame Ndiaye Savon laa bëgg mu dina ma pousse-pousse ma woo ko di ko yónnee xaalis mu ne ma déedéet bëgguma xaalis téye ko ba ngay tukki sooy tukki nga jënd ma pousse-pousse ma ne ko amul problème mais daal ku ma woo ne ma Touba laa dëkk maa kooku nga bëgg a jëndal pousse-pousse bi ñun ñaar ñoo dëkk Touba laa dëkk maag yow ki nga jëndal pousse-pousse bi ñun ñaar ñoo dëkk ñi may woo di ma woo ko ma ne ko allo soxna si mu ne ma mu ko ça va ci loo nekk ma ne ko man la Mame Ndiaye sama numéro bi ngay joxe neexuma mu ne joxe ma sa numéro de ma ne ko sama numéro yaa koy joxe kay parce que ku ma woo daf ma naan seen koñ la dëkk mu ne moom joxewu ko waaye xam nga loolu mënoo ci dara allo papa daam si loo ne yaa ngi ci jàmm ana mu zel de douce bi ñu ngi koy sol xaama woo Fatou ne laaj ko la sol na dara Fatou ne ah wax naa dëgg wala waxuma dëgg man lu nit ñi di làq-làqal man yooyu newuma ci de Fatou ne man yi nit ñi di làq-làqal noonu man newuma ci man nii laa def su ma la bëggee wax dara dama la koy wax pare naa ci léegi moom dafa def demande dafa def moom tamit vidéo bu rafet mu ne Mame Ndiaye Savon damaa bëgg nga jëndal ma pousse-pousse Mame Ndiaye woo naa yéen a ngi sol gel de douche am ngeen bëri bi dimbali ma ngeen sol bëri go waxee mu daan ne Mame Ndiaye Savon ma ne ko ah mu ne Mame Ndiaye damaa bëgg nga jëndal ma pousse-pousse def ko vidéo fekk ma tukki sax nekkuma fi ma woo ko pour envoyer ko 100 000 francs mu jënd pousse-pousse mu daan ne ma non non bu ma yónnee xaar jëndal ma ko yow pousse-pousse ma ne ko waaye man jóge naa Chine maa ngi Dubaï mu ne man heure boo demaatee tukki nga jëndal ma waaye dama may am ñoo xam ne dañ may woo téléphone chaque jour di ma woo su ma leen nee allo ñu ne ñun Touba lañ dëkk kooku nga war a jëndal pousse-pousse ñoo bokk koñ ma woo ko ma ne ko allo chéri mu ne ma ne ko bu joxee sama numéro man bëgguma loolu barke Seydina Muhammad Rasulullah man boo bëggee yàqule ci man rek jël sama numéro di ko partagé ma lay bloqué bu ñu ma nee yow yaa joxe numéro dama lay bloqué ñi nga jox sa numéro parce que xam nga lu tax man nitu réseaux sociaux laa lii laay liggéey mënumaa boole ñëw toog ci internet bi di wax suba di wax ngoon bëgg cee boole wuyu téléphone kon donc dangay dof mënul nekk man sama yaay sax bu ma soxlaa damay bàyyi message wala mu woo ku ma gën a jege parce que su ma xasee ba pare nii sama téléphone silencieuse laa koy def nii silencieuse ñetti téléphone laa yor ak bii may directé ñett
ñetti téléphone laay rek bii may téléphone dama koy def silencieuse su ma ko defee silencieuse daal di jël sama appel di woote ku ma woo ma wuyu la mais donc nga jël sa téléphone joxe numéro yi ku nekk di la woo man déjà boo ma woowee di jënd dama la naan wooteel ci commercial ku wut 22 téléphones pour commercial ba pare dafa am ñoo xam ne dañuy oser dañuy woote ci commercial naan allo Mame Ndiaye laa soxla ñu ne la Mame Ndiaye nekk fi nga ne bu ñëwee na ma woo yaa ngi dégg donc man dàq naa ba dàq sama wërsëg bonuma iñaanuma soxoruma bañumaa wuyu nit ñi waaye man yéen ñi may dis seen soxla naan Mame Ndiaye allo dama soxla lii Mame Ndiaye man maa leen ëpp soxla man nee naa leen fa sama famille benn nit la ci yàlla dimbali muy man ñoom ñëpp maa leen war a servi su ma amee lu may dimbali ñoom laa koy dimbali ak samay am ni jàmm ak ñu mënta ñàkk waaye pour yéen ñi di ma woo téléphone allo Mame Ndiaye lii man maa leen di bañ a wuyu parce que dimbaliwuma kenn ndax dëkk bi léegi asak ne da ngay dimbali nit doo ci am jërëjëf yaa ngi dégg da ngay jël nit en charge faj ko ba mu wér doo am jërëjëf yàlla sax moo gën bu nit dañ lay def yoo xam ne yow da ngay mujjee soxor yaa ngi dégg dañ lay def ay ket yoo xam ne ngay ketalaate soo ketalaatee après doo ci am résultat bu neex léegi donc bien vaut toog ci sa ñaambur soo amee lu ko war a may nga may ko dimbali ko te yàlla tax yaa ngi dégg koo xam ne mënoo koo dimbali nga teel a bañ mu woo la téléphone lii laay dund jamono ji loolu laay dund léegi nag donc sama numéro moom mën ngeen ko partage sante de ak ko yóbbu soo ma bàyyi les message duma ko lire soo ma woowee ma coupé la nga insisté woo ma génn bloqué la su ma ñaata la. may 15 ans tey la am 15 ans may réew mu ne ma buur rek. dangay mer booy fotokaa daan dangay mer ba mëri nee na 15 heures dangay dem mu defaral la fan laay dem. place ba. ñoom tey la leen di ubbi wala. waaw moo naa ko day ubbi ah kan moo ma andil lii. lii poisson yi. yooyu man maa ko moom Lamine déposé naa ko nag ci loo nekk yaa ngi ci jaam ça va après naa la boole Fatou dégg nga ko génne ban waaw après naa génne Fatou wan ko ko dégg naa ko jox boo ñëwee rek ci kanam ni ko fekk dégg yaa ngi dégg Umari woo naa ko téléphone moo ngi noonu di ñëw pour defaral la moom yow yaa ko tax a ñëw de waaye Umari ñëwul tay yow ci sa bopp yaa tax a ñëw Umari génn ñëw. tey sa jarbaat bi day am yow ay defa. ndaak moo la jox cadeau bi maa ngi soo gis na 50 000. ba defal lu rëy. sa cadeau yi kay moom tey dina bari waaw wax ko ci kaw. ndax kër yi dina bari de. waaw waaye invité wu ma yaa ma ne bu ma invité kenn kon nga du ma invité kenn man mi ma invité nit ñi di yéeg ko wàcc baax na lu yem rek invité say xarit ñu ngi lay defal décor jël naa la fee ñu ngi la fay defal décor si mbayaa traiteur dina ñëw traiteur la ba pare am na beneen traiteur bu woote pour may la buffet am na beneen traiteur bu woote pour may la buffet yow kay tey réew mi di nga ko yëngal léegi nag dangay dem jënd daal yow sa daal talon moo la desaat la am naa talon yi noonu. foo ko jëlee yu rafet la yu ma soloon énebe. ene ba nga nekkee xale yaa torox talon yi dafa rafet de. démb rek danga naa ko woon sax wala ma dem jënd waat. rob bu weex bi nga koy boole bu weex bu weex moom lay def léegi talon yi. waaw moom lan nga koy boole doo ko boole talon talon laa koy boole li noir yooyu laa koy boole. ak loo takk sa baat bi loo alzanté xaaral ma pare dama tëdd la loo takk nit ñëpp na wax naa ko nee naa leen invité woo leen kenn say xarit la nga invité ñu ñëw ba pare am na sa benn xarit bu fi ñëw démb di ma fëgg fële ma ne ko bu ma fëggati ki fi indi zi bi koroog léegi nag moom mu ngi ñoom ñëpp ñu ngi koy préparé ñoom ñëpp xale yëpp dinañ ñëw doomu maa waalo bi démb dégg nga lim la waxal di jooy waxal na la lépp ndeysaan xale boobu moom dafa baax kooku moom boo fa dëgg yàlla xale bu baax la maman abi
dañ koy nëbb fi mu koy defee dama koy nëbb dama koy bañ a wax ci internet bi numéro bi am jox ma numéro bi dama la léegi bu fekkee nit ñi xale nit ñi laa bëgg a jox sama numéro bi léegi numéro bi waxal numéro bi 77 727 25 35 sama numéro la képp koo xam ni dangaa jënd produit bëgg ñu wax la ni ñu koy defee wala yow mi nga xam ni dangaa ñuul yow mi nga xam ni dangaa am problème waxuma la ay ñaan de numéro pour liggéey yéen ñi nga xam ne ngeen a am teint peau bu noir yéen ñi nga xam ne da ngeen a ñuul yéen ñi nga xam daa am loo leen bëgg sama place bi wala yéen ñi nga xam dañ leen a jaay produit wala xale yi toroxal leen numéro bii ma leen di jox ni 727 bi ci ngeen may vocal bu kenn woote danga may vocal su ma paree dinaa toog lire vocal yépp su ma paree dinaa toog lire vocal yépp 727 25 35 ça va noo def yaa ngi ci jàmm ça va bien diwu yànde code seen bi am na